plus connu sous le nom de Lebundoy. Je suis un membre de l'APR au niveau de la commune de Yeumbeul Sud. Et je suis également membre de la COJER départementale de Keur Massar. Allez, veuillez nous lire la déclaration. Nous allons procéder à la lecture de la déclaration. Le collectif Balangane Nam Nefa du département de Keur Massar s'est réuni ce mardi. Je reprends. Je n'ai pas besoin de me présenter. Je vais procéder à la lecture de la déclaration. Le collectif Balangane Nam Nefa du département de Keur Massar s'est réuni ce mardi 20 décembre 2022 pour faire un point de presse afin de décliner leur feuille de route qui consiste à dire niet à la vente des cartes dans les 6 communes du département de Keur Massar. L'APR Keur Massar, pour ne pas dire la coalition Benno Bokk Yakaar, est dans le gouffre. Les militants sont désemparés et depuis belle forlurette et laissés à eux-mêmes face à cette situation de ne plus désolante. Nous décrions cette injustice et l'exploitation dont on fait l'objet. Une plateforme composée de jeunes et de femmes respectables, braves, battantes et des jeunes filles républicaines qui sont totalement ignorées, abandonnées et souffrent du coup d'une frustration traumatique et sans assistance. Nous avons choisi chacun d'entre nous dans ce collectif de nous battre pour l'intérêt de notre département. Le collectif compte dérouler son programme d'activité et nous avons envisagé d'étaler nos tentacules dans tout le département. La chose la plus révolutionnaire que l'on puisse faire est de proclamer haut et fort ce qui se passe à Keur Massar. L'APR est pris en otage par des pratiques qui n'honorent personne. Notre parti est sous perfusion intraveineuse. Il faut qu'on se lève pour le sauver. Nous ferons face à toutes les stratégies de déstabilisation et de diversion. Quels que soient les feux d'artifice utilisés, la plateforme Balangane Nam Nefa restera soudée comme du marbre. Cette plateforme a besoin des militants convaincus et non des militants vaincus. Quand les élites de notre parti violent les droits des militants, la fronde et la révolte sont pour les militants les plus sacrés et les plus indispensables des devoirs. Ah oui. Ah oui. Quand l'essentiel est en danger, s'opposer devient un droit, un devoir plutôt. Sans le militant, aucune personne ne peut accéder à la magistrature suprême. Ignorer un militant, c'est ignorer la réalité. La traîtrise commence par la mépris des militants, alors on s'engage pour la cause militante. Le militant qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Ce militant répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Mes camarades, cette plateforme est un combat de la considération et de la valorisation des militants. Chers frères militants et militantes de la première heure, vaillants combattants depuis l'orée des temps, sachez que l'honneur appartient à ceux qui jamais ne s'éloignent de la vérité. Même dans l'obscurité et la difficulté, ceux qui essaient toujours et qui ne se lassent pas, découragés par des insultes, l'humiliation ou même la défaite. Quelles que soient les menaces, les stratégies de déstabilisation et les moyens de diversion, déclinés pour nous maîtriser, nous ferons face. Un combat de dignité et de reconnaissance n'a pas de prix. Quand les responsables du parti qui ont la légitimité historique et la morale se mettent debout pour la dignité et le sens de l'honneur, les anciens compagnons qui se bénéficient des privilèges tremblent. La victoire est due soit à la puissance de l'action, soit à la justesse de la vue de son élaboration. La défaite tient soit à la faiblesse de l'action, soit aux erreurs commises par son élaboration. C'est l'intermédiaire des causes internes que les causes externes produisent leurs efforts. Le développement du processus se produit non sous l'action des causes internes, mais sous celle des causes externes. L'anarchie est partout quand la responsabilité est nulle part, disait Gustave Le Bon. Une victoire à la puce aux dernières élections législatives et locales ne saurait être une source de motivation. Au contraire, nous, jeunesse du département de Keur Massar, on a du mal à comprendre l'attitude du président de la République à l'égard de ce département. Des responsables qui travaillent sans bruit, disciplinés et engagés à suivre la politique du chef de l'État se voient encore, comme toujours d'ailleurs, écartés, voire ignorés quand il s'agit de donner des postes de responsabilité. On se sent lésé, délaissé, et la jeunesse républicaine et ses femmes à travers la plateforme Balangane Nam Nefa ne seront pas sans voix. En effet, les nominations opérées ces derniers jours, en commençant par le nouveau gouvernement jusqu'au récent poste de direction confié à des responsables, le département de Keur Massar, plus particulièrement ces 3 arrondissements, n'est presque pas servi. Cette situation n'a fait que trop durer. Et nous invitons le chef de l'État, avant qu'il y ait des frustrations de trop, à avoir un œil beaucoup plus regardant dans ce département. Nous invitons le chef de l'État également, avant qu'il y ait des frustrations de trop, à avoir un œil beaucoup plus regardant
plus particulièrement aux jeunes et aux femmes pour corriger ce manquement. Tout ceci dénote, Monsieur le Président, l'insouciance, l'ingratitude que vivent nos véritables et vaillants souteneurs, inconditionnels et militants qui ont fait toujours de preuves de loyauté et d'engagement à vos côtés. Monsieur le Président, cher Macky Sall, camarade Macky Sall, nous vous exhortons d'ores et déjà à prendre à bras le corps ce séisme. Nous réclamons une audience avec le président Macky Sall, une condition sine qua non pour une reprise de nos activités. La déclaration est, je pense, non, Zia. Allez-y, boo waxal ba pare. Bàyyi mu wax ba pare. Day wax après waxal. Waaw, asalaamaaleykum. Waxal waaw boo fàtte. li nga wax ne ci français moom pour mu dina ko tënk mais dina tënk man biu combat bi moom dina ko tënk. Léegi avant non Ibra Lo, mais tu me laisses parler d'abord. Leen benn mbir il faut ngeen comprendre. Déjà lépp enlever le direct s'il te plaît. kay tënk tuuti après ma met ñëw moo tax. Y a pas de problème. Ismaïla L'essentiel direct lañ nekk kay tënk tuuti après moom moo tali ñëwal nga tënk tuuti. non ñoom ñaar ñooy wax. waaw kay ki day waxaat ki day àggale. doo ko déglu demal. Ismaïla kii wax olof moo war a wax Je peux y aller mën naa dem ah. jërë ngeen jëf ci teewlu bi maa ngi tudd Ismaïla Ndoye ñu gën maa xam ci Lébu Ndoye ma nekk membre parti APR fii ci commune Yeumbeul Sud nekk également benn membre COJER départemental bu Kër Massar. tey ji nag suñu ndaje mi boo leen ko gisee mooy dañoo teg benn collectif bu tudd benn plateforme bu tudd balaa nga ne naam ne fa. parce que bu yàggul dara gis ngeen ne parti bi dañoo amaloon benn lancement officiel mbirum jaayu carte fële ci suñu permanence bu mag ba ca Mermoz ñu nag ci loolu ñu am ci xalaat daat ne war nañoo teg benn collectif boo xamante ne dañuy banque suñu yoxo ne duñu jaay ay carte li waral loolu nag mooy parce que ñii ngeen gis tey suma ginnaaw am na ay jigéen am na ak ay góor mais dañu nekkoon ñoo xamante ne dañoo àndoon ak président Macky Sall depuis 2009 ca période boobu nag pour nga bokkoon ci parti bi ñu amoon ay mbir yu ñu tënkoon ne pour nga bokk ci nekk responsable noonu ngay doxee muy montage comité am ñu bëri ci ñoom ñoo xamante ne tey ji monté woon nañ ci benn jour benn 3 comité te comité bu ci nekk téeméeri nit lay def su ma jumul téeméer mooy 100 loolu lañ doon loolu lañ defoon te boobaak léegi nit ñooñu nga xamante ne monté woon na leen ci ay comité amul kenn ci ñoom koo xamante ne am nga ay moyens yoo mën a parvenir ci seen i besoin ñu gis ne nag wax dëgg neex yàlla bu fekkee tey ji tolluwaat nañ ba 2022 ñu ne dañuy ñëwaat dañuy wax ay affaire montage de carte te ñi fi nekkoon depuis 2029 monté comité yooyu nga xam ne defoon nañ ko gisuñu seen bopp jàpp naa ne 2009 defoon nañ ko te gisuñu seen bopp duñ nanguwaat au niveau de département de Kër Massar kenn di fi jaay ay carte parce que jeunes yi dañu sonn boobaak léegi ñenn ci ñoom sax ci suñu kilifa ñooñu doon wax daan ne nguur géej la ñun géej gi liñ ci ñaan président Macky Sall rek mooy kaasu ataaya boobaak léegi département Kër Massar ñi ngi fiy gis ay ndombal tànk yu bëri yoo xamante ne mi ngi am depuis bañ tëralee seen gouvernement bi nga xamante ne bu yàggul dara Amadou Ba moo ngi ko jiite gis nañu amul benn ndombal tànk boo xamante ne président Macky Sall defal na ko ci département wu Kër Massar mu nekk lu ñuy ñaawlu parce que département Kër Massar bokk na ci 6 départements les plus peuplés du Sénégal nekk am grenier électoral bu am solo bu am dayo kon tey jii bu fekkee ne dañ leen a beddi ci régime président Macky Sall duñ def lu dul taxaw di seetaan te nag loolu dootuñu ko nangooti parce que am na ay émissaires yoo xamante ne war nañ fii ñëw pour biral wàllu jaay carte bi ñun nanguwuñu kenn dugg ci département bi tax lu mu leen jaral ñun jaral nañu ko parce que bu ñu ñëwee nekk boobaak léegi ndaw ñaa ngi nii mënuñu sax am xëy femme yaa ngi nii ils ont amul kenn femme boo xamante ne ci ñii mën nañ fay taxaw ne la am na financement waxuma la nag ay wàllu ñi nga xamante ne peut-être amuñu benn formation ñu war leen a former ci domaine yi nga xamante ne peut-être noonu dinañ ko bëgg ci loolu nag xëy na ñu bëri dinañ ne président Macky Sall waxoon nañu ko ndax jëloon nañu ci élection législative yi nga xamante ne moom lañu génn daal nañu bépp département boo xamante ne gagné woo mën naa ko natt ci politique ne de bu ñuy sédd sax xam naa ne xooñji doo ci am xëy na nag moom loolu la def waaye jàpp naa ne bu fekkee foofu la sukkandiku ay waxam dañ koy wax rek ne que président Macky Sall ñun d'accorduñ ak moom ci loolu li tax mooy am na département yu bëri yoo xamante ne mën nañoo jël département wu Dakar mën nañoo jël département wu Ziguinchor dañ leen a dóor yu metti amul benn département amul benn commune sur le territoire national boo xamante ne am nga 10 000 voix commune Yeumbeul Sud bii ñuy waxee tey amoon nañ ci élection yi ñu gën a 10 000 voix te boobaak léegi ñu ngi toog amul benn nomination du jeunes yi du femme bi du suñu responsable yi nga xamante ne tey ji département bi amul benn activité bu fi am ku ci nekk da ngay toog da xaar sa morom ñuy xoolante kenn xamul foo jëm
amuñu coordinateur départemental certes mais boobaak léegi élection au conseil yi fi jaar lañ am ñetti au conseil te boobaak léegi au conseil amul lenn lu dul ay salaire am ñu gis ne wax dëgg neex yàlla loolu bokkul ci li nga xamante ne dina dëgëral parti bi fii ci département wu Kër Massar ñi ngi ñaan président Macky Sall ne ko bu fekkee bëgg na suñu ànd bi ñu mën koo dakkal il faut que moom mu jël ñu ci palais ba ñu waxtaan ak moom lan mooy jafe-jafe Kër Massar mu jàppale ndaw ñi jàppale également jigéen ñi parce que sonn nañ ba pare wutal ñu ay formation bu ko defee département Kër Massar mën a gis boppam ci nguuru président Macky Sall ndax nag fi may jeexalee mooy moom moo juddal département wu Kër Massar mu nekk 46e département mais département la boo xamante ne daanaka dafa judd rek dee département boo xamante ne dara amu fa boole wuñ ñu ci dara te ñun nag boobaak léegi nag duñ toog parce que boo wéetee sa ruq bokk nga na ci politique li ñu naan da nga ànd ca la nit ñi di def ñun nag dinañ gën a yuuxu ba ñëpp dégg ko yor jikkoy bët duñ nangu kenn di ñu rey ci rondal ñun parti bi lañ gëm président Macky Sall lañ gëm mais nag jaayum carte bi bañuñu ko mais duñu nan la ñuy jaayee carte yi boo koy jaay ñan nga koy jaay parce que nit ñi dañu sonn dañu dee dañu tàyyi chaque jour dañuy utiliser nit ñi jàpp jigéen ñi di leen mobiliser loo rek jàpp góor jàpp jeunes yi di leen def ay produit nangam ak nangam loolu jàpp na ne bokk na ci li gën a yàq parti bi ñun nag dañoo taxaw temm te combat bi dañ ko bëgg biral au niveau du département de Kër Massar 6 communes yëpp ñi ngi fi gis ñii ñëpp bëri na ay membres yoo xamante ne département wu Kër Massar lañ jóge ñii ay Yëmbal Nord ñii ay Jaxaay te dinañ ko gën a yaatal wax président Macky Sall ne ko kontaan nañu ci ni nga xamante ne noonu la téye département wu Kër Massar bëgg nañ ñu am ay ndombal tànk bëgg nañ suñuy jeunes liggéey bëgg nañ également am ay responsabilités pour mën a montrer suñu expertise loolu daal laa xamante ne bëggoon naa ko indi comme leeral ñi ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf baax na waa c'est Bonko Kane responsable APR Yëmba Sud waaw li ma ci bëgg a dolli mooy li Ismaïla wax lépp dëgg la depuis Dekkal Ngor ñun ñu ngi ci parti bi di jàppale président Macky Sall combat bu mu mës a teg rek ànd nañ moom xeexle ko jaayal ko carte 2009 monté ay comité yoo suñuy carte comité boobu ba tey nag ñi ngi ànd ci combat bi di combat ak moom ba tey nag gisuñu suñu bopp ci parti bi muy femmes yi muy jeunes yi kenn gisu sa bopp ci parti bi femmes yi amuñu financement amuñu dara amuñu ay poste amuñu dara jeunes yaa ngi nii amuñu liggéey amuñu ay formation te loolu lépp war nañ koo mën a am yaakaar naa commune yëpp bi ñëppee xeex ñun tëdd ñuy nelaw dañoo jóg xeex comme commune yëpp bi muy fal ne commune bu perte du ma la jox ndombal tànk dafa jël suñu ministre yi amoon dàq leen kenn amatu fi ndombal tànk te loolu am na commune yoo xam dañoo perte te daf leen jox a delloo seen ndombal tànk ci département Kër Massar kon boog ñun waa département Kër Massar taxaw nañu pour lan xeex pour président Macky Sall jox ñu suñu gëdd ñun waxuñoo keneen de président la ñu waxal nañ jox suñu gëdd delloo ñu suñu gëdd ndax dañoo yàgg ci parti bi sonn ci parti bi muy xale muy mag ñëpp dañ cee yàgg sonn ci te président Macky Sall joxul kenn gëddaam ci parti bi jot na nag mu delloo ñu suñu gëdd département bi rek département bu bees la liir moom bu doog a jur da nga koy tettee tey ay loxoom di ko jàngal dox ba mën a dem waaye bu juddoo nga téye ko bàyyi ko ca berceau ba ne ko doo ko jàngal dox du ma sa dem dafa war a jóg jàngal département Kër Massar dox ba département Kër Massar mën a demal boppam ci loolu nag ci président Macky Sall la aajowoo département bi am na lu bari loo xam ne ni soxla na ko jeunes yi am na lu ñu fi soxla lu mel ne ay stade lu mel ne ay yeneen ak leneen te amuñu ko te loolu lépp jeunes yi dañ koo soxla tey jii jeunes yi bu ñuy fubba dañuy dem département Pikine te loolu jeunes yi soxla nañ ko fii ci département bi loolu lépp da ko war def ci département bi ñu am ko te amuñu ko kon boog lu bari xam ne daal département bi soxla na ko ñun daal lañ soxla mooy jaayam carte bi bañuñu ko de bañ ñu koo jaayal carte waaye bala nga naan naam danga fay ne te ñun nekkuñu fa bañ naan naam waaw loolu donc mooy problème bi nekkuñu fa ba naan naam lañu jàppale recevoir ñu waxtaan ak ñun ñu xool nan lañ koy jàppale kenn bañu koo jàppale bañ ñu koo liggéey ñun a xeexuñu xuloowuñu defuñu dara ñi ci ginnaaw président Macky Sall waaye nañu yëg jox ñu suñu gëdda loolu rek lañ bëgg a doon wax ci gàttal ñu sant ñëpp di gërëm ñi kër di wax boo ci doon wax dama naan ñu ci ginnaaw question la ma ci tontu
D'accord, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. waaw posé question naa la tontu man dinaa la tontu naa la tontu dañ la tontu kaay ki ne mbaw loolu laa xam ki ne mbaw kii xam nañ ko bu baax bu ko tontu de bro dangay bàyyi bu posé bu bëgg répondre mu répondre bu répondre non amoo droit na ko posé question non bu ci wax bàyyi waaw bàyyi li ma tontu ba gàtt bu na koy rek. bàyyi bul tontu ko loolu ci wax waaw loolu duñ ci wax Ibrahima waaw wax ma kii bàyyi ma tontu ko tuuti rek. man mi waaw salaamaaleykum maa leen di nuyu di leen sant ci li ngeen taxaw tey boo gisee suñ taxawaayu tey dafa am lu ko waral li xale yi naan bala ngay na naam ne fa ñun dañ fee nekk 2009 ba tey ci parti bi maa ngi tudd Kiné Mbaw dëkk Yëmbal Sud fii 2009 ba tey jaayum carte ma booba dafa metti woon du da nga yor carte rek ñëw jox ko ni rek dem sa yoon déedéet dañoo wàccoon sur terrain ànd ak ay responsable kenn ku ci nekk ñu jox la ay carte nga dem jaay ko ay nit ñooñ tey ji moom nga nit ñooñ nga jaayam carte yi ñoom nga monté leen comité ñu ànd ak yow di leen liggéeyal tey ñi nga jaayam carte gisatoo leen parce que yow amoo sax loo leen jox pour ñoom ñu war laa mën a jàppale tey président Macky Sall bëgg a wàccaan day jaay carte léegi ñun ñu jaayoon 2009 gisuñu suñu bopp suñu doom gisuñu seen bopp ñun xamuñ ci lu ñu nekk ñun dañuy wëlbati ko waat di ko jaay la ay carte loolu du mën a nekk loolu mënul nekk tey jii yow doo jël ñoo xamante ni liggéeyuñ ko dara ba muy départ ànd ñoo moom ñun dañoo ànd ak moom jaay ko carte montel ko comité ànd koog waagaan Njaay ndem si yàlla ba ñu pare dañoo dem congrès Yoff ba ñu demee Yoff dañoo fal président Macky Sall président toog boobu ba léegi ñun gisuñu suñu bopp te kat bala nga ne naam ne fa tey jii bu ñey di xàll yoon doom jaa tax ñu dañoo xàll président Macky Sall ba pare ñu pousse ne mu jël ñeneen teg ci kanam pourtant ñi mu jël teg ci kanam xamuñu instruction parti bi xamuñu lu parti bi dox xamuñu ko xama ñoom lan lañ xam ñëw nañ fal nañ leen jox nañ leen ay oto ñi ngi daw ko dema ñëw président Macky Sall ñi koy liggéey ñi ngi ci terrain bi sonn tay yi damu dee te dawuñu ba tey dañ koo bëgg di ko liggéeyal na président Macky Sall xam ñun ñooy kan suñu doom yaa ngi suñu ginnaaw du formation du liggéey du lenn lu xale yi am loo xam ne xale yi nañ ko mën te ñoom suba ngoon gu dégg bëccëg xale yi di daw di ànd ak ñun di ñu topp yow boo gëstoo yem ci xale yi sax da ngay rus léegi nag li fi ñu taxaw nii tey duñ ci dellu ginnaaw duñ ci arrière ndax li ñuy def dañ koo xam dañoo xam parti bi xam instruction yi duñ dépassé parti bi duñu génn parti bi ci parti bi lañu bokk ndax dañ koo fondé waaye nag am nañ droit wax ne ñun dañoo am lu ñu metti li ñu metti nag mooy carte yi ñu bëgg a jaayloo te ñu jaayloo ko carte démb gisu suñu bopp ñu jaay carte tey koy jaay carte kenn kum ko jaayloo doo ko jaay doo ko jënd xamal sax doo ko jënd xamal sax doo ko jënd borom ñi mu fal ak seeni lex ñu yor seeni oto ñoom ñoo jël carte yi du ko yëkkat seen bopp ngegenaa yi teg ko ci buñ nee mobilisation ñu jël carte yooyu jox ko ni ñeneen leen dem di ko won président Macky Sall yaakaar ñooñu ay nitam lañ duñu ay nitam de duñu ay nitam dañ koy nax yiñ koy nax di lekk xaalisam mooy jeex ñun loolu lañ bëgg mu arrêté xam ne ñi ko jaayaloon démb ñi ngi toog ci commune bi ñi ko jaayaloon démb monté ko comité ñi ngi ci commune yi ñi ko yóbboon congrès ñi ngi ci commune yi na wëri ñooñu seet leen seetal seen xol bu seetalu seen xol li bu amoon lu ko amaat lu ko raw da koy amaat ndax fañ toogoon duñ fa jóge na wër nit ñi mu lijjanti leen xam nit ñi ñoom ñooy kan ndax ñun nag sonn nañ fii tàyyi nañ fi amatuñ lu ñu yóbboo mobilisation lañ ñuy soxlaa bu financement ñëwee ñu dem ak moom bu leneen ñëwee ñu dem ak moom wàcc ñu toog léegi nag ñun dañoo sonn tàyyi dam dayee dematuñ suñuy doom demut dematuñu suñuy doom demuñu dematuñu suñuy doom demut non bàyyi ma tontu ko man Macky Sall laa àndal amul question